mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balu àq fas yéene dikkaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo ci ànd ak yéen ci biir ko gi tey ñu fas yéene ca dalal docteur Ousmane Gueye bàyyi ko fële ca hôpitalu Matlaboul Fawzeyni bu Touba di fa liggéey jiite fa benn banqaas ci banqaas yu hôpital bi tey ñu fas yéene ko dalal ngir mu fas yéene baaxe ñu li ko yàlla baaxee ci wàllu googu noonu te waxtaan wi tey incha allah fas yéene jëm ci fagaru moo gën faju kon incha allah bala ñu koy jox kàddu gi rek dañuy tënk ci lu gàtt rek ci lenn ci ay yëngutoom mu jànge alquranul karim ci Taif ginnaaw bi mu jàngee alquran ba noppi ci la dugg ci école Serigne Cheikh Mbacké bi nga xamante ne moo nekk ci Darou Khoudoss ci Touba ngir continuer am njàngum tubaabam bi mu jeexale foofu la jógee Touba dem Dakar ci lycée Limamou Laye foofee la jàngee ba am baccalauréat ginnaaw bi yàlla baaxi ko mu jóge fii ci biir réew mi dem fële ci Algérie ci université bu nekk foofu noonu foofu la jàngee ba am doctorat ci wàllu médecine bi mu ñibbisee tamit taxul mu bàyyi njàng moom noonu waaye dafa continuer ci ak gëstoom ci Dakar ba spécialisé wu ci wàllu chirurgie ci loolu nag lañ ko affecté fii ci hôpital Matlaboul Fawzeyni ci atum 2008 mu nekk foofa médecin jiite banqaas bi nga xamante ne mooy yëngatu ci wàllu chirurgie ba tey nag waaye nag loolu taxul activités yi nga xamante ne ci lañ ko xamoon nga xamante ne moo taxoon mu nekkoon Taïf moo taxoon tamit ci ndigalul Serigne Ahmadou mu dugg ci école boobu nga xam ne mooy école Serigne Cheikh Mbacké activités yooyu taxul mu bàyyi ko ndax membre la ci organisation bu Magal Touba depuis lu mat fukki at a ngi nii mu ci yëngatu saa yu magal gi ñëwee kenn ku ne xam na ne moom ci ñi gën a actif ci membre yooyu ci la bokk. tey nag incha allah mu ñëw bokk ak ñun jotaay bi fas yéene ànd ak ñun ci al wiqaayatu xayrun min al ilaaj te mooy fagaru moo gën faju kon incha allah du ñàkk ci njëlbéen waxtaan wi danañu xamal bu ñu waxee fagaru lan lañ ci jublu ak naka lañ ko war a defee ñaare ba tamit fagaru googu noonu yan jéego la ci Sénégal jot a seqi ak fan lañ toll ci waxtu yi ñu toll fii ne nii ci biir waxtaan bi incha allah danañu wax bu ñu waxee faju moom tamit lan lañ ci jublu dana def tamit comparaison diggante fagaru ak faju ni mu fagaru gën a faju loolu incha allah dana ci indi ay tegtal kon lii lenn la ci ay tomb yoo xamante ne fas yéene nañu ko baax incha allah maanaam ci njaal bi ci mujj dana andi ay recommandation ay dénkaan yoo xamante ne dañu ko dénk su ko defee ngeen mën a sàmmonteeg suñu wér-gu-yaram kon ci tënk rek incha allah lii ay benn la ci ay tomb yoo xamante ne fas yéene nañu ko baaxee ci biir waxtaan wi. bala ñu ko jox kàddu gi rek ñu fàttali mbokk yi ni incha allah suba ci gaaw bi fas yéene nañoo dalal sëriñ Mahmadan Lo mu fas yéene ànd ak ñun ci in awliyauhu illa al muttaqun mooy wàllu yi mooy ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla bu dee ginnaaw suba ci dibeet ji dëppoo ak fukki fan ak ñaar ci weeru mai ñu fas yéene dalal sëñ Mahmoudan Mbacké moom sëriñ Bassirou Anta Niang mu ànd ak ñun ci al fasadul axlaaqi yu fi nizamina al ijtimaai yi mooy yàqute jikko yi ci doxinu suñu société bi bu dee ci altine ji incha allah te mooy fan bi mujj ci ay bis gu njëkk ki sëriñ Mahmoudan Diagne la ñuy fas yéene dalal ci ramadaanu yuallimuna mooy ay bind yu bees tàq yoo xamante ne dañ ko jàng ci biir weeru koor gi kon incha allah li ñu def rek mooy dañuy jox kàddu gi sëriñ Ousmane Gueye docteur Ousmane Gueye ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxe tey yàlla na ko yàlla defal ñu ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare di tàmbalee sama nuyoo ci
sunu sëriñ Abbas Mbacke di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu bàyyi ko fi yàgg fi lool ba li mu yéenee liggéeyal maam Thierno Birahim liggéeyal ko sëriñ Touba lépp mu àggale ko na mu ko bëggee leen siyaare ci weer bu tedd wi weeru koor gi di sant bu baax waa Al Wafa ci liñ ñu boole ci liggéey bi ndax fësal nañ ci seen yéene boobu ba léegi ñu ngi jokkoo ak ñun te barab bi ku yàlla baax nga dugg fi war ngaa sant bu baax a baax ñi la ci boole ndax néegub yàlla la di kër maam Thierno Birahim waxtaan ñu bëgg a indi tey nag dañ ko jëmle ci wàllu wér-gu-yaram yàlla dogal man may yëngu ci domaine boo xam ne daanaka nit bala moo ñëw ci suñuy loxo dafa fekk mu dem ba ñu bari xaw cee tële muy domaine chirurgie lu jëm ci opération nga xam ne bu ñu waxee opération rek mooy daanaka mooy pexe mu mujj nit ki dem na ba àgg foo xam ne la ko dal lu ñuy defaraat lay doon wala mu nekk lu ñuy dindi te ku wax defaraat xam ne defaru yàlla bokkul ak boobu nit ku wax dindi itam xam ne am na looy manquel ci nit ki ba loolu tax na ñun ñu jàpp ne wér-gi-yaram fagaru ci moo gën di dem di toog ba faju jot ci làkku français dañ naan mieux vaut prévenir que guérir waaye baat boobu sax dama yaakaar ne noonu ñu ko waxee sax xaw nañ ci am njuumte tuuti ndax guérir mooy wéral te faju taxut a wér nit mën naa faju lu bare bari ba noppi mën na am jàmm doxi soxlaam waaye nag wér peleg mel na meloon ba ko dara dalagul yaakaar naa loolu yombut ba tax na man ma taamu baat bi li wala fa wax mooy xoddeeku bala ngaa lakkale yaakaar naa mu gën a dëppoo wàllu wér-gu-yaram ci loolu ni ko sëriñ bi tënki woon rek danañ indi waxtaan wi ci ñett ba ñeenti ponk benn bi mooy jëmale ko ci wàllu fagaru beneen bi mooy dugg ci wàllum faj fi muy jaar lam mën a indi ci ay jeexital ba nit ki mën a amaat jàmm ñibbi këram beneen bi jéem a méngale wàllum fagaru moomu ak wàllum faj waaye ngir jéem cee wane ne fagaru googu ñuy wax moo gën faj mi fuuf jeexale ko nag ci ay tegtal yoo xam ne dañ koy bokk ak suñu mbokku jullit yi buñ ko seetloo wàllum fagaru buñ koy xool ba ci biir daanaka li muy jar seerut tuuti lay jar lu néew a néew ndax fekk loo xam ne dafa salte nekk sa buntu kër gone mën a dox gaañu ci nga toppale ko jële ko fa wala ndox mu taa yoo mën faa jur nga randal ko booy xool muy gën a yomb toog ba sa doom wéradi siburu ngay war a bàyyi sa liggéey ànd ak moom dem hôpital wàllum fagaru moom itam day loo xam ne responsabilité état la te bu ñu waxee état mooy suñu doole la ñu dajale def ko wenn say am ñu ñu ko dénk état noonu la war a demee dañu dajale suñu doole def ko wenn say am kuñ ko dénk ne ko téye ñu suñu say wi mu suñuy jumtukaay ci loolu état bu nekk dafay am li ñuy wax politique de prévention te borom kër gu nekk dañ ne ab sàmm nga soo déggee nañu ne lii kat bu duggee sa njaboot mën na faa yàq dara yaakaar naa ne fokk nga xaw a téye sa bopp ba am lu gën a leer loolu mooy waral léeg-léeg nga gis ci yëkkati yenn faju yenn lu mel ne ay ñàkk wala yu mel noonu di ko defal nit ñi am ñoo xam ne dañuy xaw a lànk ne duñ ko def kon loolu suñu responsabilité ñun nag docteurs yi ñi nga xam ne itam ci société bi lañ bokk bu mu weex mi moo ñu la ñuy sol ñu ne docteur bi waaye nag bu ñu ko summee ñun ñëpp a yam ay taalibe lañu ay jullit lañu te bu ñu sañoon itam bu ñu taxawee suñu kanam suñu borom am yërmande yàlla. bu ñu wax ci wàllu prévention donc muy xoddeeku googu bala ngaa lakkale muy fagaru ñi ci yëngu ci wàllu àdduna bi bari na ci secteur yu bare dama ci jël benn
institut bu ci ràññeeku bu ñuy wax institut national de recherche et de sécurité boo xam ne mi ngi France boobu dafay yëngu bu baax ci wàllu prévention ci di jëm ci li ñuy wax danger maanaam ci luy lor muy loo xam ne daf ko gën a jëmale ci wàllu barabu liggéeyukaay yu mel ne usines yi ci loolu ñoom tënk nañ juróom-ñeenti ponk yoo xam ne dañ ne yii ay mesures la yoo xam ne wares na koo jël ngir ci barabu liggéeyukaay ngir wàññi lépp loo xam ne dafay lore ba ci njëkk dañ ne lépp loo xam ne day lor nañ ko soreel nañ ko toppal comme tey nga gis sa buntu kër ak weñ goo xam ne mi ngi lang ci buntu bi ku fa jaar mu lonk sa mbubu xotti ko ñu ne kon loolu nañ ko fa jëlee loolu bu ñu ko dee xool ci wàllu wér-gu-yaram soo ko deful nit mën na fa jaar dagg keneen jaare fa daggaat ka njëkk a dagg su amee jàngoro ka fa jaaraat bu daggaatee mën na ko wàll feebar kon lépp loo xam ne dafay lore nga toppale ko jële ko fa beneen mooy itam lépp loo xam ne dafay lore nga saytu ko xayma ko ba xool noo koy toppalee ci misaal tey jii bu ñuy xeex sibiru dañu tàmbalee ci fexe ba yow yi nga xam ne mooy joxe sibiru du la màtt mooy nañu dugg ci biir sànk yi waaye ku ne xam na ne jële fi yooyu mooy li gën a wóor li gën a am doole waaye loolu nag da nga koy peese xool ko ci sa doole fu mu toll ci sam réew ndax am nga doole ju ko attan yoo xam ne mën ngaa am moyens yi koom-koom bi ci war pour mën a xeex ak yooyu jëlee leen fi complètement am na réew yu ko def boo ko mënagul nga xool natt fa sa doole toll nga tàmbalee fa xëy na ñun Sénégal fi suñu doole toll moo doon wut ay sànke jox ko nit ñi ñu di ci dugg ba yow duñu laal parce que ginnaaw li muy dund ci yaramu nit la nekk suñu fexee ba du laal nit bu yàggee dana wàññeeku bu baax a baax ndax day xiif yaakaar naa lépp yàlla bind moom bu xiif amee rek bu yàggee yu ci bari dana wàññeeku. beneen bi ñu ne xam risques yi nga xam ne moo nekk ci lii nga xam ne day lore muy jàngoro ci ba nekk ñu xool ne lii kat bu ñu ko bàyyee ci suñu société bu ëllëgee lan lay jur ñu jéem a xeex ak loolu waaye suñ koy xeex dañ koy tàmbalee ca li ñuy wax source bi fa mu tàmbalee mooy tey su fekkoon ne rek comme ni ñu daan def bu njëkk nga xam ne dañ daan def su nawet duggee lu ma ñetti weer ñu joxe kineen ni waa kineen ñu di ko naan loola daanaka dañ doon bàyyi yooyu màtt nit ki ba noppi ba jàngoro yi sibiru dugg ci biir yaramam waaye nag mu fekk fa loo xam ne mën naa xeex ak jàngoro jooja jëlee ko fa kon loolu xeex sibiru la waaye xeexuñu ko ca commencement ba te fa ren ba sax xeexuñu ko fa dañ ko xeex ca conséquences ya loolu lañ dem nag ba yeewu ci xam ne kon booy xeex yenn feebar da nga koy xeex ci fa mu cosaanoo ñu ne kon ginnaaw yoo mooy joxe sibiru nañu fexe ba xeex ak yoo woowu moo gën bàyyi ba sibiru dugg ci yaram nit nga di ko joxaat ay doom muy naan te xëy na doom yooyu sax am na ay jeexital ci yaramu doomu aadama loolu danañ ci dikkaat beneen bi itam ñu ne bu ñu ko jëlee rek ci wàllu nit ki fi muy ci wàllu liggéey yi nga xam ne mooy jamono ji ni liggéey yeeg suñu condition yi boo bëggee xeex yenn yi war ngaa xool nit ki lim attan nga teg ko maanaam tey ji mënoo xeex yenn feebar yi jël lépp yamale ko ñëpp di ko jëfandikoo la même façon loolu moo tax tey ji ñu jël boo jëlee wàllu ñàkk yi am na ci yoo xam ne xale bu di war defal ko am na yoo xam ne dañuy xaar bu mu xaw a dëgër tuuti am na ci yoo xam ne dañuy baal sax ba mu gën a nekk mag ndax dañuy xool ne xëy na am na ci jàngoro yoo xam ne yaayam ba mu juddoo jox na xale bi ay soldaar yoo xam ne dana mën a jànkoonteeg jàngoro yooyu kon yàkkamtiwul ñu koy defal yenn ñàkk yi ba mu juddoo dañuy bàyyi ba nga xam ne dund na nangami weer ba mu wóor ñu ne soldaar yam jëliwoon ca yaayam ma ngay jeex ñu doo ko dugalal ñàkk donc loolu tam dafa laaj ci wàllu prévention bu ñuy fagaru ñu koy teg toujours ci xel donc ponk yooyu xaw na bari xam naa dama koy tënk ci wàllu prévention toujours Sénégal yan jéego la ci def Sénégal yàgg na ci def ay waxtaan am na benn concertation benn waxtaan boo xam ne ministère de la santé defoon na ko bañ ci jógee dañoo tënkoon juróom-ñaari orientation ne orientation yi daal ci lañ war a góorgóorlu
gën cee jëm ci lépp loo xam ne mooy politique de prévention. bi ci jiitu woon mooy dañuy def fagaru jëmale ko ci lépp loo xam ne des koy lekk te ci biir loolu lépp lu ñuy naan ci la bokk. donc jëmale ko ci produits alimentaires yi maam boobaa nag ñëpp dañuy dugg ci xeex boobu ministère du commerce waa service d'hygiène ñëpp pour xool lekk yi dugg suñu réew fan lay jógee yan jàngoro la ñu mën a indil. yaakaar naa jenn jamono daan nañ fa jaay li ñuy wax aile de dinde mu nekkoon ak ay pooju ginaar yu ñu daan importé xam ne yi jënd carton fekk lu ba fukki pooju ginaar yooyu amoon na fi. yenn jàngoro yi mel ne li ñuy wax grippe aviaire di benn soj bu daan dal ay ginaar yu amoon ay côté Asie ba mu commencé yaatu Sénégal ci la décidé ne léegi kat nangootuma ñu dugal sama réew lu mel ne pooju ginaar yooyu ak li ñu daan wax aile de dinde maanaam ay laafi kii nu ñu koy woyee sax genre njëndaaw la. donc ci prévention boobu loolu moo ko indi prévention bu jëm ci wàllu lépp lu ñuy lekk di ko def ci gémmiñ ak wala lépp lu ñuy naan. beneen orientation bi mooy lépp loo xam ne dafa mën a lor doomu aadama ci wàllu comportement mi doxe comme tey bàyyi nit ñi ñu doxantoog ay ngànnaay nga xam ne léeg-léeg seen yaram tàng ñu gaañante loolu lépp dafa bokk ci fagaru ndax bu nit ñi doon yori ngànnaay di doxantu ñi leen di seetaan bu yàggee mën na jur ay handicap yu baree bari ndax loolu ñu ngi koy seetlu ci yenn gox yoo xam ne yor ngànnaay dafa yomb léeg-léeg gaañante yu métti métti jóge fa nga gis ndaw lu toll ci digg dooleem jóge fa ñàkk ay cër wala ñàkk duutumaa ci defati dara ndax gaañ nañ ko. donc pour politique prévention boobu ministère de la santé jël loolu ci la bokk. ci wàllu comportement boobu aussi naan am ñoll naan sàngara tux cigarette di jëfandikoo ay drogue yooyu yëpp tax na danañ def sensibilisation jëmale ko ci yu mel noonu. ba tax na tey jii gis ngeen ne am na loi bu génn bu ñuy wax loi anti tabac buy tere tux lépp loo xam ne pon la ci barab boo xam ne mbooloo dafay dajee loolu tey jii loi yoon da koo tere ku ko def bu ñu la porter plainte dañuy war dal sa kaw. gis ngeen itam léegi ñu ne ñuy xeex bu baax jaaykatu yàmbaay yi ak yu mel noonu. gis ngeen itam paquetu cigarette yi ñu ci forcé ki koy defar mu dessin ci nit ku feebar ndax cancer boo xam ne cigarette moo ko jox forcé leen ñu bind ci ne cigarette dafay joxe cancer nga xam ne ki koy jaay moom da lay jaay dara ba pare bind ci kam ne lii ma lay jaay kat day joxe cancer. loolu yëpp politique la boo xam ne dañ ko def pour wàññi yi nga xam ne dafay lor doomu aadama ci doxalinam. beneen bi ñu jëmale ko ci li ñuy wax environnement maanaam anam bi donc barab yi nga xam ne daan inondé boo demee lu mel ne Ndakaaru am na fa gox yoo xam ne daf naan taa fu mu toll yooyu dafa bari nit ñi di sibbiru di feebar. politique prévention ba moo tax ñi wut léegi foo xam ne ndox mi dafay jaar mën a dem ba pare service d'hygiène ñëw di ànd ak ñi nga xam ne ñooy manque ndox mi di ko pompe di dindi yenn ñax yi ak di setal dëkk bi. donc yooyu yëpp politique la xëy na na war a yaatoo des na waaye ci wàllu fagaru boobu moo tax ministère de la santé andi woon ko. yeneen orientation bi mi ngi jëm ci lépp loo xam ne ñu koy jëfandikoo ci wàllum paj muy lépp luy garab ak luy dem ci yaramu nit ba tax na tey jii jaayam garab ñu ngi koy xool bu baax bay tere ñi jaay garab ci mbedd yi waaw li ñuy wax les médicaments de la rue ñu koy xeex. dugal ci lu mel ne waa douane ñi topp camions yi di xool ba xam est-ce que amul ay garab yi jël trafiqué ko di ko jaay ci suñu réew. ci wàllu xoddeeku boobu dem nañ ba créer ay laboratoire yoo xam dafay analyser bépp garab bu dugg ci réew mi mën a joxe autorisation ne garab gi kat am nañ droit jaay ko ci biir Sénégal wala amuñu droit jaay ko ci biir Sénégal ce qu'on appelle AMM li ñuy wax AMM autorisation de mise sur le marché nga xam ne dañuy sas ne képp koo xam ne ngaa importer garab andi ko ci Sénégal war nga ko dem ci laboratoire bi contrôler garab yi mu xool ko def ci ay test jël ay quelques paquets ay échantillons gëstu ko xool ba xam garab yooyu ndax am na lor ci nit ki wala déet loolu yëpp ci politique gu fagaru boobu la bokk.
te yi may wax su fekkoon ne defuñu ko woon wér-di gi dana gën a bari ci réew mi. beneen bi mooy prévention jëmale ko ci lépp loo xam ne wér-di la, accident du travail maam nekk ci barabu liggéeykaay gaañu fa. ba tax na tey jii bu ngeen seetloo entreprise yu mag yi dañ leen di obligé seeni ouvrier di sol casque, seeni ouvrier di sol tenue bu ñu xàmmee bu dëgër, seeni ouvrier di sol ay dàll yu bot, duñ bàyyi rek comme neex dugg ci sànc nu mu la neexee. yokk ci itam entreprise bu nekk ñu la soo amee nangami liggéeykat boo amee 300 nit ci misaal war ngaa am benn médecin du travail, médecin boo xam ne dafa jàng jëmale ko ci wàllu lépp luy aar liggéeykat, nga xam ne liggéeyam day xool yow liggéeykat bi ndax poste bi ñu la teg sa yaram attan na ko wala déet. comme tey bu ñu la tegoon ci poste boo xam ne ngay taxaw lu mat 4 waxtu juróomi waxtu alors que yaa ngi am tànk yu metti, su boobaa médecin du travail bi danaan kii kat fii wërta nekk poste am nañ ko changé. médecin du travail boobu dana ñëw xool ki nga xam ne day toog poste boo xam day toog. ñu gis ne da ngay toog toogaay bu yàgg te xëy na yaa ngi am yenn feebar comme ay hémorroïdes yu mel noonu, ñu gis ne toogaay bu yàgg boobu xëy na baaxul ci yow, mën na demander ñu changer le poste yóbbu la feneen. médecin du travail boobu ci entreprise bi tam mën na dem ba xool ne kii kat li mu liggéey ci at bari na, mën naa am dafa wàññi woon ay atam, waaye daal at yi nekk ci këyitam dëppoowul ak condition yi nga xam ne noonu la yaramam toll. su boobaa mën na demander ñu jéem ko wutal leneen changer ko. donc loolu lépp ci politique gu fagaru la boo xam ne état bi quand même mi ngi koy jéem di ci jéem a dox bu baax a baax. beneen bi mooy fagaru jëmale ko ci feebar yi nga xam ne day wàlle yaakaar naa boobu moom lañ gën a def suñu doole. parce que depuis 1970 ba léegi li ñuy wax prévention primaire ci la gouvernement Sénégal gën a góorgóorlu lool mooy feebar yi nga xam ne day wàlle. te loolu ñi nga xam ne ñoo nekk ay mag xam nañ ne ay jamono ku masaan jur doom feek ngasut wala njàmmatanul wala deful xureet da ngay jàpp ne amu ko doom. ñett yooyu daanaka feek jaaru ci rek da ngay jàpp ne moom a kooku dundagut. ba tax ne miinoon nañ lool dañ daan wax bonle, ñaan diw dafa bonle, ba indi yenn tur yi ñu daan dégg ay turu ngedde, ay leemu de, ay sarax yàlla. loolu yëpp parce que boo daan jur doom fekk yenn feebar yi jànkoonti wutoon ak moom ba dund rek da ngay jàpp ni dund. ba tax na ñenn ñi daan bonle jullu mat fukki yoon juróom-ñett yëpp dem seen yoon nga dese benn wala sax léeg-léeg sax du am doom far. loolu nag ci côté boobu nag wax dëgg yàlla ministre gouvernement Sénégal ci la gën a góorgóorlu lool mooy prévention bu jëmale ko ci feebar yi nga xam ne dafay wàllante. loolu dañ ci dikkaat bu baax a baax. léegi nag ñu ngi commencé duggaat sax ci prévention jëmale ko ci feebar yi nga xam ne des ko wàlle. mën naa cee tudd lu mel ne diabète, lu mel ne tension. xëy na diabète ak tension dañ naan am na li ñuy wax prédisposition, maanaam bu fekkee am na ci say waajur mën nañ jàppee ne yow la gën a yomba dal ki nga xam ne amul ci ay waajuram. waaye tekkiwul ne rek kooku sa waajur am da nga koy am, waaye képp koo xam ne sa waajur muy sa yaay wala sa baay dafa am, surtout waajur bu jigéen sa néegum ndey dañoo am feebaru nangam lu mel ne diabète, war ngaa bàyyi xel ne yow itam mën nga ko am boo rombee ñeent fukki at nga di ko bàyyi xel te seet sa sukkar. loolu tam état bi ñu ci commencé di liggéey ba ci maladie non transmissible bu mel ne tension du lu ñuy wàlle, maladie non transmissible feebar bu dul wàlle bu mel ne cancer. yooyu yëpp léegi ñu ngi koy commencé dugal ci politique gu prévention bi ba yi nga xam ne gis nañ ne lii kat bu ma jëlee misaalu cancer am na ci cancer yoo xam ne ñu xam ne am na doomu jàngoro buy nekk ci suuf boo xam ne bu duggee sa yaram bu fa yàggee mën na laa jural cancer. mën naa cee wax lu mel ne bi joxe ulcère, jàngoro bu ñuy wax Helicobacter pylori nga xam ne ci mbàq lay nekk. bu nekkee ci yow daf lay jural ay estomac, di lay jural ay ulcère. ulcère boobu gis nañu am na doomu jàngoro bu tudd Helicobacter pylori boo xam ne ci li koy waral ci la bokk. tey jii boo traité ulcère ba na nga ko war a faje yàlla mën na la musal ci canceru mbàq boobu. buñ ko fajul nag mën naa dem ba àgg foofu. donc prévention boobu foofu la jëm ci wàllu xeex cancer. yenn feebar yu mel ne hépatite B
te kiwul nag ne képp ku am hépatite B da ngay def cancer du foie déedéet waaye nag lu ko mën a yombal la ba tax na kon moo waral ñu dugal ci ñàkk yi ñàkk bu jëm ci hépatite B jigéen ñi ñoom di ko tuddee sax ñàkku cancer waaye ñàkk la bu jëm ci hépatite B ndax hépatite B du joxe rek jàngoro la bu jàpp reesu nit ki aw ñaw la woo xam ne suñu borom da koo dugal mu dëkk ci nit nga xam ne ci nit lay dëkk day jóge ci nit dugg ci nit bu duggee ci nit ki nag ci resam lay nekk mën na faa def lu matu juróom-benn weer yaram wi xeex ko mu génn waaye bu rombee juróom-benn weer mu dëkk fa kon bu boobaa nit ki day dëkk ak moom ba faaw bu dëkkee ak moom ba faaw mën na ko jural li ñuy wax cirrhose biir bu jekk-jekk di sol ndox bañ di ko raakool nga xam ne boobaa res bi mooy yàqu waaye mën na jural ci moom itam feebaru cancer bu res muy lu naqaree faj moo tax ñu dugal nag ci ñàkk xale yi ñàkk boo xam ne dañ koy ñàkk jëmale ko ci hépatite B nga xam ne bu ngeen seetloo xale yu ndaw yi bu ñu leen koy ñàkk ñaaree ci pooj bi lañ koy def ba dana xaw a sax junni léeg-léeg ci prévention boobu ñu jëmale ci feebar yi nga xam ne du wàllante feebaru cancer du col de l'utérus butitu njurukaay ci misaal dafa mel ne ndaa ki mu jundaa loolu nag léeg-léeg mën na def feebaru cancer moom la ñuy wax cancer du col de l'utérus boobu itam gëstu dem ba wane ne am na jàngoro bu ñuy wax papillomavirus humain boobu su nekkee ci kanamu soxna si bu yàggee mën na ko jural canceru col de l'utérus ba loolu moo waral ci wàllu fagaru cancer boobu ñu dugal ñàkk woowu ñu wooyee ñàkku cancer du col de l'utérus mu ñàkk woo xam ne indi woon na fi coow lu bare bari xam naa dinaa ci dikkaat bu baax a baax léegi nag ci loolu kon ma indi tuuti leeral ci wàllu ñàkk yi ndax prévention bi nga xam ne suñu état def effort dëgg mooy wàllu ñàkk yooyu fi mu toll nii xale bi am na ci loxoom bu juddoo ba muy am juróom-ñeenti at fukki ñàkk ak juróom yoo xam ne mën na ko am gratuitement yoo xam ne ci fay dara déjà bu juddoo rek waxoon naa ko sànq dañ ko ñàkk pour hépatite B leeral naa ko jàngoro boo xam ci res lay nekk dégg nga mën na jur cancer foie mën na jur li ñuy wax cirrhose biir bu res bu yàqu bay jur ndox mu baree bare te yëpp day rey ñàkk woowu tey ñu ngi koy defal xale bu juddoo ñàkku wu jëm ci wàllu tuberculose li tax wolof tuddee woon ko sëqët bu bon bi dëgg la danoon sëqët soo xam ne ku masaan dal faj bu ne da nga ko jël ca suñu maam da nga naan ngeer naan rat naan li ñu naan faje sëqët lépp façon njafaan bu ne ñu defaral la ko waaye doo wér nit ki di ngiisaan yaramam di tàng guddeeg bëccëg muy jeex duutu bëgg a lekk di jeex di sëqët fu mu toll ba xëy di sëqët deret ba xëy faatu muy feebar bu doy waar boo xam ne yaatu woon na ci Sénégal léegi ñàkk woowu yaakaar naa mi ngi koy delloo ginnaaw bu baax a baax waaye nag pour fagaru ko yëmu rek ci ñàkk bi parce que day doomu jàngoro boo xam ne ci gëstu nee nañu mooy doomu jàngoro bi gën a bari ci àdduna ci jaww ji am na ñu ne sax doomu aadama bu nekk dana ci noyyi bis bu nekk lu tollook 200 junni yoo xam ne kenn ku ne ci ñun dana ko noyyi mu dugg ci yaramam génnaat waaye day jàngoro bu néew doole boo xam ne bu fekkee nit ki mu ngi toppatoo yaramam bu baax nelawam doy na mi ngi lekk lu baax su boobaa yàlla mën na koo dimbali ba jàngoro boobu du ko mënal dara waaye jàngoro tuberculose ku ci nekk ci ñun ci li gëstu wane bés bu ne yaa ngi ci noyyi lu baree ba ay junni kon ñàkk bi rek mënut a doy fokk itam ñuy xool kër yi waxande yeeg barab yu làqu yi nga xam ne mi ngi ci kër gi mbàjj yuñ tegale ay ati at kenn laalu ko mën na nekk mbàjjum barkeelu ak yu mel noonu wala waxande woo xam ne daal def nga ci say bagage cosaan denc ko daanaka doo ko ubbi boo ko ubbee ren ba nga ko ubbi déwén yëpp barab la yoo xam ne war nañ ko léeg-léeg ubbi bunt yeeg palanteer yi jant bi dugg ci biir néeg yi bu ñu ko defee mën na rey jàngoro yu bare bari suñ ko deful nag bu fa jàngoro ji nekkee kenn ñëw benn bés yëlëb ko rek micro bi daal di naaw dugg ci air bi ku koy noyyi lu bari rek daal di am feebar yooyu muy feebar tuberculose voilà donc loolu ñàkk woowu mi bokk la ci li nga xam ne gouvernement mi ngi koy baaxee liir yi
beneen ñàkk bi mooy feebar bi aar feebaru polio muy feebaru lafañ. yaakaar naa ne bu njëkk soriwul dara fanweeri at ci ginnaaw képp sumu maas gi liñ ci fàttaliku lafañ bari woon na lool ci buntu jumaay Tuubaa foo daan taxaw yaa ngi gis kuy aj ay tànkam di raam di yelwaan waaye tey jii yaakaar naa jafe na nga dox ci dëkk bi ba gis kuy raam ci suuf lafañ jafe na fi il faut nga dem ci barabu yelwaanukaay mel ne buntu jumaa yeeg buntu armeel yi pour daanaka gis ko waaye dox ci marché yi ak mbedd yi ba gis ab lafañ léegi yombatut li ko delloo ginnaaw nag mooy ñàkk woowu ñuy wax ñàkk polio njëlit nga xam ne dañ koy toqal ci gi ñu xale ñàkk woowu xam ñaari façon bii dañ koy toqal bii dañ koy pikiir directement comme ni ñuy pikiire ci tànk bi ci gën nag mooy pikiir bi ci tànk waaye dafa gën a cher boo demee réew yi mel ne États-Unis wala Canada wala yooyu ñàkk woowu ñàkk pikiir bi lañuy def Sénégal nag comme amuñu woon doole moo taxoon ñu def ñàkk toqal wi ñàkk woowu nag dégg ngeen ci ay publicité yu doy waar am ñu naan dañu koy def ngir wàññi njur mi loolu aussi di erreur yu mag a mag a mag dana ci dellusiwaat léegi nag at yi ñu dugg nii commencé nañ léegi ñàkk woowu dugal nañ ñàkk pikiir bi nga xam ne léegi toqal bi am na waaye pikiir bi am na en même temps léegi ñu ngi koy dugal te bu ñu yàlla mayee kàttan gi ci réew mi bu ñu nee ba ci kanam yaakaar naa toqal bi dana jeex complètement mu des pikiir bi ndax loolu mooy yéene ci bu loolu jàllee am na feebaru sëqët yoo xam ne dana dal gone gu ndaw li nga wax nga xam ne benn microbe bu ñuy wax pneumocoque waaw moo ko daan def te ji am na ñàkk wuñ dugal ñuy wax pneumo 1 boo xam day xeex doomu jàngoro boobu ndax bari na xale ab liir daan judd am tétanos te tétanos ñaare buy feeñ ci juróom-ñaari fan lay feeñee xale bi mën na judd ba ñuy dagg siddi gi ko lëkkaleeg yaayam ci jumbox bi mën nañ koo daggee bu njëkk ak lañset fekk lañset boobu am na jàngoro yi tétanos la ci daan xew nag mooy bis ba nga xam ne moom la ñuy tudd xale bi ci la xale bi daan faatu daana war a léeg-léeg ay tamanteeg ay jiñante surtout bu fekkee góor ñëw na toog ci sab lal ñu daan ne dafa wàlle di woo fi duggoon takk ay galaaj yu mel noonu mu indi ay wax yu doy waar yu tàqale njaboot gi fekk feebaru tétanos dong la woon tétanos boobu tey jii dugal nañ ko ci ñàkk woowu jox pentavalent beneen mooy feebaru coqueluche muy njàmmutaan nga xam ne nit ki dana xale bi daan cadd sëqët gu bare bari mu metti loolu daan nañ ko gis ci gone yi mu njëkk léegi ñu ci bari xamatuñ ko mosuñu ko teg bët te loolu mu njëkk yomboon na loolu bokk na ci ñàkk yi nga xam ne tey jii ñu ngi koy ñàkk xale yi bu loolu jàllee am na beneen feebar bu ñuy wax hémophilus influenzae nga xam ne da mën na indi ci nit ki ay xeetu feebar yoo xam ne mën na ko jural ay feebaru jàddaaral ak yu mel noonu tey jii dugal nañ ko ci ñàkk yi ba nga xam ne ñu ngi ciy aar nit ñi bu baax a baax toujours ci biir ñàkk yooyu yokk nañ ci at yi weesuwul ñàkk bu ñëm li ñuy wax rotavirus doomu aw ñaw la woo xam ne bu jàppee ab liir daf koy jural biir yu daw nga xam ne nga am sa liir mu doog di judd rek biir bi di daw fu mu toll di daw bay jeex ba xëy dem yoonam ndax ab liir moom ndox kese la ab liir bu dee téeméer juróom-ñett fukk yépp ndox la kon su biiram dee daw bu yàggee rek mën na koo lor tey ji ñàkk woowu jëm ci rotavirus dugal nañ ko ci programme bi toujours ci wàllu ñàkk yooyu li ñuy wax rubéole ak rougeole mooy ngas bu njëkk amuñu woon solution sa doom day ngas nga dugal ko ci néeg bu tàng jër nëpp ko alors que yaramam tàng na ba noppi dañ ko daan gën a nëpp encore yaram di gën a tàng mel na koy togg bu yàlla dogalee mu jékki-jékki tisoo la ñu ne tisati na alhamdulilah kii moom rëcc na waaye li ci daan faatu kenn xamul mu toll nga xam ne xale bi day am ay picc ci kaw yaramam picc yu bare bari yoo xam ne ànd ak tàngooru metti léeg-léeg bët yi xonq cooy bët yi bakkan di sotti waaye amuñu woon pexe lu daan ko nëpp ci tàngoor wi rek tey jii ñàkk woowu tax na feebaru ngas boobu yaakaar naa ne gis ko jafe na trop toujours ci wàllu ñàkk yooyu li ñuy wax fièvre jaune mooy feebaru pays nag tey jii bari ñu ngi jël naan lu dikku siburu su chronique
wala yenn feebaru res yi wala yenn feebaru cancer daal nit ñaa dafa pays fekk payisul danaa ci dellusiwaat. pays doomu jàngoro la boo xam ne bu duggee ci nit ki dafay yàq deretam mu di ko waral deret bu yàqoo dafay soppeeku ndoxum wextan ndoxum wextan moomee su delloo ci sa deret dafay mboqal saw yaram loolu mooy feebaru pays te feebaru pays quand même nekk na lu garaaw garaaw loo xam ne dafa bokk ci li ñuy wax maladie à déclaration obligatoire nga xam ne man en tant que médecin awma droit gis benn kaw pays ba pare wàcc ñibbi sama kër fekk wóoru ma ne ministre de la santé yëg na ko fekk wóoru ma ne ministre de la santé bi yore ministère de la santé yëg na ko awma droit sax ñibbi sama kër dama ko war a déclarer ñu teel a jël ay mesures indi ay ñàkk commencé ñàkk waa dëkk bi yëpp donc feebaru pays ni ñu koy waxee nii demewul nii amatul ci dëkk bi ba ma ko gëjee dégg man personnellement ëppale fukki at waaw donc feebar la yoo xam ne bis bu nekk ministère de la santé hôpital Sénégal yëpp dañ ko defar rapport bis bu ne bala ñuy wàcc ne ko teykat am nañ nangami kaaw pays nangamu kaaw tétanos nangamu kaaw nangam ñu teel ci jël ay mesures am na yoo xam ne du xaar suba te gi ñàkk yi tax na feebaru pays boobu yaakaar naa dellu na ginnaaw baax a baax dem nañu ne ba gis na ne léegi canceru col buntu buti njurukaay bari na trop ci jigéen ñi ku dem hôpital Dantec fa ñuy faje cancer yi da nga ko fa gis mu bari fa lool te muy lu naqaree faj ndax fi mu nekk dafa làqatu ñi gis na ci àdduna bi daanaka lu ëpp ay ñaar téeméeri junni nit dañ ciy faatu par at te téeméeri jigéen yu ciy faatu yu nekk juróom-ñett fukki Afrique maanaam ci réew yu ñàkk yi lañ dëkk surtout Afrique ak Sénégal gi loolu moo waral te la waral réew tubaab yi bëreetu fa mooy ñoom commencé woon nañ ñàkk bu yàgg ñàkku cancer boobu boo ko téyewut day dem yoonam am na ci ñoo xam tey jii ay médecins yu mag lañ ci tur amoon nañ diplôme yu kawe waaye seenu càggante dem na ba tax xam-xam romb na leen lu bare waaw ñëgal titre ba waaye daanaka amatuñu xam-xam lañ xamoon lépp naaw na loolu tam bari na ci tubaab yi moo tax du càggante rek docteur américain ba nee na wala docteur chinois ba nee na wala docteur français ba nee na rek tax nga gëm ko déedéet ñàkk woowu liñ ci waxoon bari na trop mais daanaka dara du ci dëgg ndax yàgg nañ koo ñàkk ci réew tubaab yi buñ duggee Afrique yàggut ñu fexe ba dugal ñu information yoo xam ne daf ñuy découragé loo te xëy na sax loolu mooy tax mën naa am sax ay pexe la pour dañoo saxal ci suñu càggante daal ñu ñàkk wi de baaxul bu leen ko laal ba pare ñoom di ko jël ñun ñu ko ragalee di continuer ak suñuy feebar alors que ñoom ñoo ngi koy jëfandikoo ñàkk boobu tey gouvernement bi dugal na ko ci programme bi mi ngi doon jar bu njëkk ay 150 000 ay 100 000 am ñu ko daan ñàkk fii Sénégal di ko jëndal seen bopp tey ji dugal nañ ko ci programme bi ba xale bi am juróom-ñeenti at di xale bu jigéen mën nañ ko koo defal donc loolu effort la yoo xam ne gouvernement Sénégal yëngu na ci bu baax a baax ci wàllu politique de prévention mën nag léegi fas yéene dugg nag ci wàllu li ñuy wax faj donc bañ jógee ci wàllu fagaru googu fagaru gi sax jeexul nag dañ ci dikkaat ndax waaye dama bëgg liñ ci war a yokkaat muy lu jëm ci wàllu lekk ak wàllu naan wàllu sport ma denc ko ci fin bi ci comparé li tax fagaru gën faj ñi tënk ko foofu benn yoon yaakaar naa moo gën ndax ku nekk xam ne lekk lu baax moo gën yéen tàggat yaram moo gën kon jëruma ci xuus trop fi mu toll nii lu jëm nag ci wàllu faju dafa am ñeenti keno yoo xam ne daanaka moo yanu faj mi ñeenti keno yoo xam ne daanaka nit ki mënu ci lu bari nga xam ne da ko fay fekk keno yooyu la ñuy samp boo bëggee faj ñu la yéegal ci kaw nga faju ci misaal moom la ñuy wax ci médecine des déterminants de la santé benn bi mooy yow doomu aadama ni la yàlla bindee nit ku ñuul laa wala tubaab laa wala jigéen laa wala góor laa nit ku am yaram laa nit ku tuuti laa nit ku juddoo laago laa wala nit koo xam ne nii wér naa perek et cetera yooyu yëpp kon day loo xam ne dafay dugg ci faju ci wér-gu-yaramu doomu aadama te moom mënu ci daal li ñuy wax des facteurs endogènes nga xam ne yow noonu daal lu yàlla bindee fokk nga bàyyi xel ne lii moom ci sa wàllu wér-gu-yaram am na jeexital boo xam ne mënuloo si dara loolu ci li tax nit ki mën a faju wér da ci am lu mu ci def beneen bi mooy yow li nga tàmm defal sa bopp ñun ñoo ngi nii tàmm toog ci suuf am na ñoo xam ne mënuñu ko
am na ñoo xam ne dañuy def li ñuy wax sédentarité maanaam daanaka duñ liggéey dañuy tëdd rek dàkk fa kër gën a seet dañuy tëdd ku mel noonu su feebaree faj ko dara jafe ndax habitude bi mu am ci yaramam moo baaxut. am ñoo xam ne duñu yendal duñu fanaal ñi ngi daw suba ak ngoon jafe-jafe àdduna duñu noppalu duñu nelaw seen xel dalul kooku itam bu feebaree faj ko yooyu mu daan dund da cay feeñ bu baax a baax. koo xam ne dafay jëfandikoo loo xam ne baaxul ci santé naan am ñollu tux cigarette di drogué wu yu mel noonu wala koo xam ne daal dafa xaw a sàggan di góor di sàggan lu ne mu def ko jaxasoo fii ci loo xam ne dëgganut yooyu yëpp dafa bokk ci li waral nit ki su wéradee léeg-léeg faj ko jafe fajam mën naa gën a cher. donc les déterminants yooyu muy ñaari facteur bii da nga ni bindoo bii ci sa ni ngay dundee noonu moo tax sa wér-gu-yaram dépendre ci. beneen bi ñetteel bi mooy système de santé bi nga xam ne moom lañ yor ci sunu réew ndax système de santé bi ñu yor baax na loolu nit ki su feebaree mënu ci dara ci misaal mooy yaa ngi fii Daaru Muxti am loola gàllankoor ñu bëgg laa jëlee fii ci ambulance yóbbu la ba Touba loolu nit ki mënu ci dara loolu kon ci sa wàllu wér-gu-yaram am na lu ñu ci def ndax ba ne jël fii da la yóbbu loolu mën naa xew nit ki mën naa ñàkk bakkanam nit ki feebaram mën naa yokk kon système de santé itam dafay loo xam ne ci kenn yooyu dafay jiitu nit ki balaa muy wéradi nga xam ne boo wéradee fañ lay faj naan yéegal ci ñeenti keno yi ci kaw nga toog mbaar moomu ñuy mbaar ci kaw ngay fajoo bu fekkee système de santé ba baaxul wala amul doole yaakaar naa faju dana jafe ndax bu fekkee da ngaa dund ci réew moo xam ne boo feebaree boo demee dañ lay topp doo ba nga wér doo ko wax waxu xaalis bokkul ak ki nga xam ne da ngaa dund ci réew moo xam ne boo duggee hôpital salaamaaleykum jëndal ticket boo feebaree ñu dugalee ambulance daw ak yow 100 kilomètres wala 200 kilomètres léeg-léeg nga wéradi ñi wër ak yow hôpital Sénégal yépp foo dem awma place wala dox bi nekk ko fi yooyu yëpp kon day li ñuy wax déterminant la santé muy loo xam ne nit ki war na ko xam balaa muy wéradi ndax su wéradi yi yooyu dana dal ci kawam te du ci mën dara kon fagaru foofu day daal di gën. beneen keno bi mooy li ñuy wax facteur environnementaux maanaam anam bi fi ne ñu ngi dëkk ci dëkk boo xam dafa tàng nan la ñu war a def ba suñu dëkk climat bi xaw a sedd tuuti war nañ ci góorgóorlu mooy di ko dagg garab yi di jëmbat ba pare duñu dagg lu bari waaye bu ñu dëkkee foo xam dafa tàng bu pare ñu jël suñuy garab bi dagg rek ngelaw li di gën a yokk poussière bi di yokk tàngoor bi di gën a yokk bu yàggee wér dana fi jafe donc environnement aussi muy anam bi nit ki war na ko xam ni sama barab bii lii la yelloo fi ma dëkk dëkku tàngoor la dëkku jant la dëkk buy taw la nu may def ba taw boobu duma ko xañ sama bopp ndax garab yi bu ñu ko daggee ba mu jeex taw amatut taw day daal tuxu bu ñu daggee garab yi ngelaw daal di jege ci ak poussière ak suuf bu ñu daggee garab yi itam ker daal di tuxu kon environnement dafa bokk ci li jiitu ci wér-gu-yaram doomu aadama am na dëkk yoo xam ne ci yenn réew yi boo fa demee naataange ji fa nekk rek soo wéradee mën na laa faj boo duggee hôpital soo ubbee sa palanteer képp jàkkaarloo garab yu rafet ay fleur gis ay picc yu naaw ay jàmm jóob yu rafet yooyu loolu yëpp dafay am lu muy def ci yaramu doomu aadama ci wàllu fajam kon ngeen xam ne faju yombut ndax faju du rek mbirum koppar ndax réew mi ñu nekk nii di Sénégal am na ci yoo xam ne tey ji bu gàllankooree nit ki ci yenn barab yi bu yoroon ay milliards itam du ko tee faatu moo tax nga xam ne kon ku nekk rek war ngaa góorgóorlu sax ci faj mi gën a avancé bala yàlla may ay moyens sax nga dëkk ci dëkk comme suñu dëkk bi di Daaru war nga cee góorgóorlu ci def sa doole pour que faj mi gën a jëm kanam soo mënee tabax poste de santé tabaxal soo mënee jënd garab jëndal soo mënee dimbali ku wér di dimbali loolu yëpp dafay yoo xam ne dafa di jiitu ci am faj donc li ñuy wax les 4 déterminants de la santé muy kon yow ni nga bindoo xam ne noonu moom yàlla la ko bindee mënoo ci dara li nga tàmm def ci cadre liggéey ak looy jëfandiku sa système de santé wala fi nga dëkk sa gox na mel ñeent yooyu lépp looy faj dafay taxaw ba noppi faj ma doog a ñëw kon
kon loolu suñ koy xool kon fagaru ga day daal di ëpp solo ndax ñeent yooyu mën na la gaañ. kon tey ji ma dugg ci ñetteel bi ponk bi kon fagaru moo gën faju ku comparé ñaar rek mën a xam ne kon fagaru moo gën faju buñ jëlee benn nit ki su fekkee dafa feebar dafay daal tëdd kon su doon liggéey mënatul liggéey soo liggéeyul sa am wàññeeku dégg nga ba pare mën nga tëdd hôpital jëlee fa jàngoro lu ma nekk la say mbokk yalay seet si mën na ñëw hôpital jëlee fa jàngoro saa boo amee rendez-vous doo xëy saa boo def analyse wala rajo doo xëy analyse yi yéen lay defal ay piqûre laa kii lu ne ñu jël sa deret Sénégal bañ lay jam kala koy jam bu sellul bu farluwul ci liggéey mën na laa dugal sa yaram jàngoro donc toog di xaar ba feebar donc dem di faju ji yaakaar naa ne foofu fagaru ko rek daal di gën. beneen bi mooy faju itam boo ko defee léeg-léeg mën na bàyyi ci yow laago aw jeexital comme ci misaal ni ku am diabète ñu wax la na nga moytu lii na nga def lii defuloo ko respecté woo ko li ñu wax ci conseil defoo ci dara nga am tànk buy metti def góom nga sàggane ko ba dem ba àgg fenn fi boo duggee ci faj mën nga dem ba ñàkk ci ab cër su boobaa kon faj ma jural na la laago joo xam ne sa ngir dund mënatoo ci dara foofu kon fagaru dafa daal di gën faj mi foofu. de même que ki nga xam ne par exemple dafa daan siburu sàggan ba siburu bu njëkk perfusion yi dañ ci daan def li ñuy wax kinin boobu daanaka léegi duñ koy jëfandikoo bëreetul boo tasee koo xam ne mënu ko bu baax mu jël perfusion bu yokk ko wala yow nga yàkkamte nga yokk perfusion ba mu daw vitesse bu bari mën na la jural ñaari yëf sa sukkar wàcc ndax day wàccee sukkar nga xëm boobu ko jabet ba mën na la rey wala bu gaawee mu yàq say nopp ba sa dégg jóge fa daal di néew donc bari na ñoo xam ne tey ji ci ay traitement jëlee nañ ci conséquences yu mel noonu dem ba seen dégg wàññeeku kon loolu tam nga xam ne kon faju léeg-léeg mën na indi ci nit ki jeexital yu doy waar. comme ni ma ko waxee itam faj moomu dañ la jural ay perte ci wàllu koom mu bare su ma jëlee wàllu état na jël exemple ci tey toxum cigarette bu fekkee ne gouvernement dafa taxaw seetaan nit ñi di continuer di tux ba pare am li ñuy wax fumeur actif ak fumeur passif am na koo xam ne moom mooy tuxal boppam mais am na koo xam ne dañ koy tuxal mooy nga toog dend ak kuy tux mu lay xër fi ne ki ñuy xër moo gën a am danger que kii tux loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ki toog sa wet di tux di la sànni saxaar soosu yow yaa ko ëpp risque que moom muy tux alors loolu bu ñu ko xoolee ci wàllu état dong gis nañu Sénégal daan nañ fi jaay lu tolloog 300 000 paquets de cigarettes par bis 300 000 paquets de cigarettes gouvernement pour décourager ñiy tux te cigarette boobu li muy jar ñettam lay jar Maroc pour décourager ñi loolu ñuy tux taxoon na gouvernement bi ne woon day créer benn taxe def ko ci paquetu cigarette bi taxe téeméeri dërëm ak publicité yooyu ñu def ay photo yi wane ne ni ku cancer bu ñàng ba pare ñu bind ci français ci suuf ne cigarette day joxe cancer wala cigarette sax day rey tey bu ñu jëloon ñetti téeméeri junni paquet yooyu ñu jaar par bis boo ci defoon taxe téeméeri dërëm dong dana jural gouvernement bi 150 millions par bis loolu soo ko xoolee ci at mi ngi tourné ci presque ci 45 milliards nga xam ne tey day mel ne autoroute bi li muy génnee sax loolu da koy daal di ëpp alors que alal jooja ñi def ci cigarette bi dañ koy taal dong dañ koy taal cigarette bi defaruñ ko ma nga jóge bitim réew muy lu ñu importé li ñu am ci devise kus néew mu wàññi ko li fi dugg immigré dugal ko ci ay euro ay dollars dañ koy génnewaat mu nekkaat cigarette bu ñemee taal ko muy ay milliards yoo xam dañ koy lakk at mu jot mu indi jàngoro feebar yu bon yu doy waar ba pare yàq suñu jaww yàq suñu environnement parce que saxaar soosu dañ koy xeeb waaye mi ngi aju ci kaw asamaan si te saxaar yu bon yooyu cigarette di joxe ak saxaaru usines yi mooy dem ba àgg ci kaw asamaan si fu ñuy wax couche d'ozone muy foo xam ne dafa am xeetu ngelaw ba fa nekkoon boo xam ne moo daan tax ceneeru jant bi buy wàcc
du mën a agsi ñun bu baax a baax ba moo tax dëkk bi dawul tàng yenn tàngoor yi saxar yu bon yooyu ak yenn gaz yi daan nekk yenn frigo yi ñuy wax fréon daana waral couche boobu ñuy wax couche d'ozone dem ba bënn su bënnee ceneeri jant bi amatul lu koy segg mu ñëw directement ci kaw nit ñi ba dañuy jural tàngoor wu tar wi ñu nekkee tàngoor wi su baree bu yàggee dana jur ay mbënd jur géej goo xam ne day gën a yéeg di nangu ay kër bu yàggee itam dana jur yenn feebaru cancer u der surtout rawatina ñi nga xam ne seen der dafa weex loolu yépp kon nga xam ne kon bu ñu sàgganee ci wàllu prévention mën na jur ëllëg ay conséquences yoo xam ne faj mi du ci am benn njariñ loolu misaal la ci bu ma jëlee cas bu mel ne feebar bi fi amoon Ebola benn waaye bu jógee ci benn réew daw tiit dawee réewam ndax dafa tiit ndax gis na ñam fa dal ñëpp nañuy dee mu bëgg a sooy bakkanam mu dawee réewam dugg suñu réew benn jëmm boobu rek lu ñu def ci moom nag jar na ko ndax doomu aadama la waaye côté na Sénégal 150 millions téeméeri millions ak juróom fukk yoo xam ne nii dépensé nañ ko ci benn nit waaye tey ji bu daloon fukki nit ñaar fukki nit wala ab dëkk bu lëm nu Sénégal di mujjee ndax benn ñu nga daan jëflanteel lu duñ ñëw sa réew ndax Sénégal def na ko ba mu amee dafa daal tëj frontière am kon réew ma dafa daan jógee di ñëw ci ñi di ko jaay si fii loola dutu ñëw am réew mu ñu tëj ndax feebar musiba la ndax xaalis du fa duggati commerce amatul tukki amatul aji màkka yooyu yëpp day daal di bloqué te loolu càgganteeg wér-gu-yaram mën na ko indi ba nga xam ne kon mbirum santé du lu ndaw ndax benn cas Ebola boobu amoon Sénégal bu ñu sàgganoon te ji musiba bu rëy rëy la doon jur ci réew mi waxuma la ñu ci dee ci ay nit waaye liñ ci nar a ñàkk ci ay koom rek kenn xamul nu mu toll ndax benn jëm boobu rek loolu la ñu coûté woon 150 millions kon foofu fagaru dafay daal di gën fuuf faju nañ ko bàyyi xel. nit ki nga xam ne dafa feebar itam dana dem ba jaay ay matériel am jaay sareetam bu dee ko nit ki ab sareet dong la yor doon ci koccaatu di ci for dara doomam siburu entré hôpital mu dem ba jaay sareetam nit ku dem di leb bañ na ko ci porte plainte da koy gis ndax wéradi nit ku dem sax ba tey la këram ndax xëy na soxnaam bi ko jural njabootam moo xëy am feebaru bu bon cancer du col de l'utérus war a coûter ay millions mu dem ba obligé tey la këram ngir mën a faj soxnaam yooyu yëpp kon day lu indi ndóol wàllum faju day indi ndóol ci réew faju moom day indi ndóol boo gisee ñu naan wér-gu-yaram mooy tax am réew di jëm kanam booba faju taxul ñuy wax waaye fagaru ga moo tax ñuy wax ñu ne wér-gu-yaram mooy tax am réew mën a jëm kanam waaye bu dee faju moom day gën a yokk sax ndóol bu mënta ñàkk nag ndax nit ku su wér-di fokk mu faju waaye fexe ba doo wér-di moo gën la ca gën a doy waar nag mooy wàllu dee ndax ki nga xam ne day fagaru yaakaar naa daanaka dorey nit donc lu ñu mën a publicité ci ñàkk wi nii pikir ba nangam fagaru moom la muy lor nit bariwut waaye faju bés bu ne nit di faju jóge ca ñàkk bakkanam bés bu ne ñu gis ko kon loolu moo tax bàyyi xel la surtout que ñeente keno yi ma waxoon mi ngi fi te mënoo ci dara na la yàlla bindee sa système de santé say comportement ak anam bi nga nekk ñeent yooyu yëpp day bokk ci li nga xam ne boo wéradee day taxaw dugg ci faj mi su amee su sooxee mën naa indi jafe-jafe kon bàyyi bu wéradi googu mën na jural nit ki dégg nga mu gën a tee far gën a ndóol far waaw te loolu danaa joxe ay quelques misaal su ma jëlee tey lu mel ne jàngoro siburu tey boo doon fagaru siburu lan ngay soxla ñun la sànke teel a tëdd waaw sànke bu ñu la ko mayee kon sa fagaru boobu ñàkkoo ci dërëm waaye soo ko doon jënd itam lu mu seer ëppul ñaar téeméer nga jënd sa sànke di ci fanaan kon fagaru nga siburu avant ngay tëdd lu mu la coûté ñun la dara wala ñaar téeméer boo siburoo siburu bu ndaw lu mu néew da nga ci ñàkk junni lu mu néew da nga ci ñàkk junni parce que soo demee ci poste de santé da nga fay ticket 300 xanaa bu ñu la may ACT itam ACT boobu état moo ko jënd xaalis la te wóorul ne bu dee ba ëllëg dana kon ni di ko jënd mën naa mu jënd ba yàgg mu ne mënatuma ndax loo gis programme la dañu naan programme de lutte contre nangam bu ne mu yàgg programme bi jeex ñu bàyyi ko kooku bëggati da ngay fay da nga jënd paracétamol lu mu néew mën naa am da nga jël taxi pour dem hôpital donc loolu lépp siburu su ndaw soosé dañ la lekkal xaalis boo jëlee siburu boo xam dafa dem ba garaaw nag ba nit ki di wàcc yaramam tàng nga dem hôpital lu mu néew ne sa fukki junni moom dana dee
waaw ndax la nga dagg ticket ay 2000 francs wala 5000 francs soo noppee rien que butéel su ndaw suñu wax Perfalgan di seral saw yaram képp mën na jël ñeenti téeméer te da nga ci soxla ba juróomi téeméer mën nga ci soxla ñett ci bis bi muy 7500 ñett ba ñeent war a jënd ay seringal fii ñuy samp ci yaram bi dégg nga boole ko def analyse xool ba xam manqué nga deret wala déet def analyse xool ba xam ndax amoo sukkar wala déet ndax yenn traitement yi siburu yi bala ñu koy def foo mu wóor ñu ne amoo diabète ndax perfusion yi day ànd ak sukkar donc yooyu yëpp mën na la ko def fukki junni ci ngir siburu kepp te moonte moment ba ngay ñàkk loolee mënatoo xëy mënoo gont sa dëkkandoo moom ma ngay xëy di liggéey ak wàcc ndax guddi dafay dab nit ki lu mel ni li ñuy wax hernie wulde nit koo xam ne day liggéey doole wala dafay seere lu bari wala daal yàlla ko dogal ci moom mu xëy am luy gonflé ci poqutaan tànkam ñu naan ko wulde su demee hôpital lu ñuy opéré la su teelee dem lu mu cher hôpital bi mën a dem lu ëpp ñeent fukki junni maanaam opération baag analyse yaag rajo yi mën naa am du passe ñeent fukki junni waaye su fekkee daf ko yor rek léeg-léeg mu neewi mu jël loxoom puus mu dugg di ko denc ay at di ko yar bis bu ko daaneelee def la ñuy wax étranglement dem ba fasu nga war koo jëlee fii jël ci ambulance daw ak moom ba ci hôpital bu mag dégg nga yàlla nga fa fekk docteur bu mag ba ko opéré mën nga opération mën nañ fekk am lu yàqu ci butit ya ñu war koo dindi sofale su boobaa malade bi dana dem ba wér waaye mën naa am dana toog ñetti fan ba ñeenti fan yoo xam ne du lekk du naan dana tëdd hôpital juróom-ñaari fan lu mu néew te su paree ci faj ma dana ci ñàkk lu mu néew juróom-benn fukki junni ak lu topp lu mu néew mooy hôpital ba gën a yombi frais dana fa ñàkk juróom-benn fukki junni téeméeri junni sax mën na ci am kon loolu yëpp loolu ba ca bàyyi xel la nga xam ne kon ci wàllu fagaru itam teel a jug dem hôpital da cee bokk ci loolu kon ci dernier ponk bi may waxtaane dellusiwaat ci yu bari yoo xam ne jaaru nañ ci mooy kon dañoo war a taamu fagaru gi balaa faj di jot am na yu mënta ñàkk nag yu dam nit ki kon wàllu prévention fagaru googu ne si def li naan connais-toi toi-même xamal sa bopp yow sa bopp xamalal sa bopp boo xamalee sa bopp rek da nga am jàmm mooy man nan laa bindoo dama bokk ci famille boo xam ne dañuy am yaram kon lan laa war a def allah kulli alin danaa am yaram damay fexe ba attan sama yaram tàmmal ko dox tàmmal ko waaxu ba attan ko loolu nga gis koo xam ne ci yeneen réew yi mel ne américains yi basket day peese téeméeri kilo ak juróom fukk di daw di tëb kooku poids ba yàqalu ko dara parce que dafa xam boppam tàggat ko ba attan ko donc am yaram du problème bu fekkee bind la waaye da ngay fexe ba attan ko wala yàlla bind la ci nga nit ku ñuul kee nekk tubaab yow nga nekk nit ku ñuul da nga war a xam sa bopp tey doomu aadama yi nit ku ñuul dañu mel ne ku ko xaw a xeeb waaye pour moo ne bu ñu ko dee seet ci wàllu médecine day nit ku ñuul mooy ki nga xam ne dafa mat sëkk mooy 100% ku dul nit ku ñuul rek am na loo manqué bi ma joxee misaal mooy mélanine bi nga xam ne lu suñu borom def ci yaramu nit ku ñuul la ba moo waral ñu ñuul mélanine boobu moo ñuy aar ci ceeneeru jant bi ba duñu mën a dara mélanine boobu nag moom la nit ñuy weex ñi amut ba ma waral nit ku weex su dikkee ci fu tàng foofu am jant comme ñun ñi bu fi dëkkee bu yàggee dara mën naa soppeeku def cancer bu bon bu ñuy wax mélanome ndax balatu mélanine boobu moo tax cancer boobu tudd mélanome tey cancer boobu boo demee réew tubaab yi mel ni Suède la mu fay rey kenn xamul toll ay junni nit te ñun fii Sénégal man mi personnellement li may recevoir ci cancer bari na waaye ba ma duggee hôpital ma la fausine tey fukki at ak ñaar ci ren daanaka ñaari cas laa ci mas a am ci ñooñu mu dal ñëpp ci deru weexu tànk bi la leen dal fu weex ci ndëggu li fi ne nit ku ñuul saa bu koy dal foofu la koy dal der bu weex bi ci loxo bi wala ci ndëggu li parce que suñu borom dafa def ci ñun mélanine boobu nag moo ñu aar ci ceneeri jant bi wa du soppi suñu der waaye léegi nag kon lu waral nag kon ñi dem bay soppi suñu der di xeesal kon kii xeesal xamul boppam
yàlla da ko def 100% muy rey ka nekk 90%. boo teggee mélanine boobu ba daal di weex su boobaa yow ak tubaab bi yéen a yem alors que yaa ngi dëkk foo xam ne jant bi dalay jant baa ngi fi bu dalee ci kaw der boobu bu yàggee mën na jur feebaru cancer ci kooku di xeesal boole kooku nag yeneen yi nga xam ne xeesal boo koy indi yàq ay rein indi ci yow diabète yàq say bët ak yeneen mbir waaw kon loolu nit ki war na def nànk ci loolu kon xam sa bopp am na ci solo ci wàllu prévention. beneen bi mooy li ñuy wax régime équilibré danañ faral di ma laaj léeg-léeg ci WhatsApp bi ne ma docteur dégg naa ñi ne jinjeer baax na ñi naan la docteur dégg naa ñu ne laaj baax na ci tension ñi naan la docteur dégg naa boo boolee lem ak laaj boole ko lii baax na day faj ci day faj laa léeg-léeg su ma ko nit laajee damaa ko loolu lépp dëgg la ndax ñun ay jullit lañ li ñu war a xam mooy suñu borom subhanahu wa ta'ala lépp lu mu def ci kaw suuf muy gàncax wala loo xam ne ak jur la borom bakkan mu daganal ko ci ñun daf ñuy faj daf ñuy dundal amu ci lenn loo xam daf ñuy lor li ci am nag mooy nit du xër ci dara nit da ngay yemale waaw da ngay balancer ndax sukkar li muy neex soo ci jëloon kilo sukkar ne ko sàcc naan da ngay daal di xëm ci saa si waaw kaani neex na lool ci lekk nga def ko ci mu daal lay jox appétit nga mën a lekk bu baax waaye yaakaar naa boo tibbee kaani ba sa loxo fees nga mëq dana demee neen te loolu ci lépp la doomu aadama moom yaakaar naa ni ko yàlla bindee mooy def war a digg doomu ndax dana dégg waxtaankatu diine yi di wax ne dañ ne suñu borom dana julli leen bu ngeen jullee ba noppi tasaaroo leen donc néew doomu aadama toog leen di julli rek continuer santuñu ko dafa laaj ñu am waxtu ñu julli am waxtu ñu liggéey dégg naa ñuy waxtaan ci diine itam ñi ne yàlla dafa ñu jox guddi ngeen ñu dallu ak sutura kon nelaw daf cee bokk néew ñu deneen fanaane julli tous les jours bu leen ci tëbal benn bis am na ñu ko yàlla may xëy na waaye du ñëpp boo ko mënul nga di ko def nag yaa ngi lor sa bopp kon tam yii nga xam ne ay wàllu lekk la lépp baax dawlin baax na ndax dawlin bokk na ci liy liggéey ndoxum sëy bokk na ci liggéey ndoxum sëy kon kooku mën su ne baaxut xorom baax na suukar baax na ndax suukar moom la suñu yóru dundee yóor soxlawul yàpp soxlawul dara lu ñu lekk lu suukar su manqué nit ki commencé di jaxasoo xelam muy commencé gëmmentu moo tax nga gis ko woor su takkusaan jotee mu commencé di gëmmentu ndax suukar mooy wàcc kon yooyu yëpp dafa baax yàpp li ñuy wax protéine dafay tabax tabax ay suux day tabax nit ki ba mu dëgër kon loolu tam lu baax la waaye yu baax yooyu yëpp des ci war a digg doomu moo tax daanaka laaj bu jëm ci lii ndax baax na ndax lii baax na daanaka jëru ko la ci am solo mooy lu toll nan laa ci war a jël kon soo bëggee am wér-gi-yaram lépp loo xam ne dafay tem-tem neex ci làmmiñ da nga ko war a wàññi bu baax a baax moytu ko lu saf xorom ba mu ëpp lu saf suukar ba mu ëpp lu saf dëwlin ba mu ëpp yooyu yëpp da nga ko war a wàññi loo man wàññi suukar wàññi xorom wàññi lépp luy lu niin donc su ma wax lu niin graisse ak lépp ci la bokk waaw kon loolu mooy yokk ci itam li ñu jëfandikoo ñu gën a wàññi lépp loo xam ne dafa jóge ci usine ndax usine ay weñ la ay machine la weñ koy bombante lu mu néew am na fer ñeenti wuñu rëcc ci weñ nga dugg ca la ngay defar su doon loolu ko ab wiis du dem ba yàgg mu dee ab wiisu pëno ngay wiis di wiis ba yàgg mu raay dafa am lu ca manqué kon machine bii liggéey dara itam bu dee ba mu yàgg loola dem ba ci yàgg mënatul liggéey ndax panne na dafa fekk ne am na luy xoos ci moom la cay xoos itam muy cuivre muy weñ lu mën a doon di acier ma nga dugg ca la ñuy defar beneen bi tam lépp loo xam usine da koo defar pour mën koo denc ay ati at ndax mbirum commerce la dañ ci yokk ay colorant ay substance ay produits chimiques yoo xam ne day tax du gaaw a yàqu pour mu mën a téye lu mel ne misaal yenn canal yi mën ko téye lu mat at ba ñaari at te tey ji ku jëndoon sa orange teg ko ne dat koy xar mos ci tuuti bàyyi ko fa bu ci gannaaw suba saa mu yàqu waaye léegi nag ndoxum orange moom ngi dencal ko ñaari at ne la am naa loolu mënut a baax xëy na jamono buy dox ba àgg fenn fi mën si koo ñàkk jëfandikoo waaye da nga ci bañ a xër wàññi ko loo man waaw yaakaar naa loolu bu ñu ko defee yàlla dañu dimbali bu baax a baax lekk itam lu mel ne yàpp am na solo lool waaye itam bu ëppee
day jur jàngoro fi ne yàpp wu xonq wi li ñuy wax viande rouge parce que dañuy ràññale yàpp wu weex mooy lu jóge ci ñannaaw yeeg yooyu yàpp wu xonq mooy jóge ci jur gi mel ne xar nag giléem yu mel noonu bu ko nit ki dëkkee di ko lekk ndax borom barke laa bu yàggee itam bokk na ci liy indi yenn cancer bu tiggu mag lekk yàpp wu ëpp loolu da koy joxe nañ ko bàyyi xel ak yeneen feebar yoo xam ne dañuy wax feebaru goutte bu njëkk dañ yaakaar ne feebaru goutte moom feebaru milliardaire la dañ ko daan dégg ci yenn boor yi nekk ci yenn réew naar yeeg yooyu waaye léegi dañuy Sénégal am na ñoo xam ne ñu ngi suñu dëkk yi ñi ngi am feebaru goutte mu def ci seen i tànk ay doñ yi dégg nga jur métti yu tar yoo xam ne tànk yi guddeeg bëccëg foo toll day métti loolu ñaari lekk yàpp bu bari dana ko indi kon nga xam ne xiir daal mooy jafe-jafe bi waaye lépp loo xam ne nit yàlla def na ko ci kaw suuf daganal ko lekk ko wàññiwul dara baax na lépp a baax waaye nag bu ëppee nag mën na day lor xorom su ëpp mën na jur canceru bël yi waaw kon yooyu yëpp ci wàllu conseil yi ñu ci mën a joxe vraiment mooy loolu nañ ci def ndànk bu baax la beneen tam ci wàllu fagaru nit dafa war di tàggat yaramam tàggat yaram nag tekkiwul jaar ci mbedd yi di nal na li daw suba ngoon ndax boo ko dàmmee def boo ko defee ñaari yoon ñetti weer bàyyi ko kenn mënu ci dëkk waaye mooy fexe ba say cër di yëngatu te cër doomu aadama weesuwul tenqo ak lu tàlliku ab yax wala diggante ñaari yax yu ne am tenqo lem ak tàllal rek la lem tàllal donc dox ci la bokk waaxu soo mënee dox baax na loolu ci man rek nga def ko fexe daal ba saxal ko ndax organisation mondiale de la santé bi yor wàllu wér-gu-yaram nee na képp ku mën a saxal bés bu ne nga dox lu ma fanweeri minute da nga mucc ci tension wala soo ko amee itam da nga mucc ci loraangay tension fanweeri minute par bés nga saxal ko bés bu nekk daal dox boo xam ne da ngay dox continue ba ma 30 minutes te nag dox boobu ñuy diglee li ci gën mooy nga def ko waxtu boo xam ne jant bi génnagul carrément maanaam suba teel wala ginnaaw ba nga julee gee ba noppi ndax lañ cay wut mooy sooy dox yaa ngay lakk la nga lekkoon ci yàpp mu ëpp la nga lekkoon ci graisse mu ëpp yaa ngay dindi xorom ci sa yaram yaa ngay wàññi sa sukkër wépp ñaq woo fa ñaq tàngoor woo fa jëlee sa tàngooru bopp la sa ñaq bopp la waaye bu fekkee digg bëccëg la jant bi toog su boobaa tàngoor ba ngay tàng ak ñaq ba ngay ñaq xëy na jant baa ko def te su boobaa mën na la jural nga manqué ndox dañu manqué ndox itam baaxul ci ñett ci surtout ci mag donc di tàggat yaram di yëngatu loolu baax na bokk na ci loolu tàggat yaram nag dafa sori jàng sax tàggat yaram la ndax fi ne nit ki tiim ab kaamil alxuraan di jàng ay bëtam di jóge ndeyjoor di dem càmmoñ dégg nga moom na bët ba yëngatoo ci biir bët ba dafa am ay sidit sport la mu ngay lem sa loxo ko tàllal rek a yam dafa am ci biir bët bi ay sidit yoo xam ne mooy dawal bët bi moo koy yóbbu li ñuy wax muscle oculomoteur moo koy jëlee fii di ko yóbbu fee di ko yéegal di ko wàccee donc moo waral ñi nga xam ne ay jàngkat alxuraan lañ dëgg ñi ci bare bare soo seetloo daanaka dañ gaaw a takk weer gis mag mu am juróom-ñaar fukki at tiim kaamil di jàng bokk la ñun ñi way jàng tubaab nga xam ne écran yeeg nelaw yu ëpp yi tax na daanaka bala nga am ñeent fukki at sax commencé takk weer comme man donc njàng sax bokk na ci sport waaw bokk na ci sport parce que le fait que ngay wax sax sa gémmiñ di yëngatu sax am na muscle li ñuy wax muscle masticateur mi ngi ci gémmiñ sa làmmiñ muscle la yooyu yëpp di yëngatu ndax loo ko xeeb am na lu muy dindi ci yow ci suukar di ko dindi ci yow ci xorom di ko dindi ci yow ci ninaay ndax mu mel ne oto rek oto boo ko taalee boo taaloon fay képp am na loolu ak ci essence boo ko taaloon mu tàkk rek nga fayal rek am na loolu ak ci essence nit itam na ko leer ne tey xef xippi képp am na loo dindi ci sa yaram ci suukar xef xippi ndax loola muscle la koy def te muscle suukar sa lay dundee kon loo yëngatu lu mu néew am na lu muy dindi ci yow ci suukar moo tax jàng ci sport la bokk. beneen bi tam bokk na ci wàllu wér-gu-yaram say bët di gis lu rafet sa bakkan di nooy lu neex parce que nit rek yi dama ko gën a xam ñi liggéey ci wàllu diine nit rek nekkul rek ay suux nit du suux kese nit aussi roo la te roo itam des koy sport des koy tàggat yaakaar naa ko tàmma seetaan lu bon rek ngay xam ku tàmma dem ci barab yu baax lu baax rek ngay xam noonu la itam tàggat boobu tamit bokk ci doomu aadama te li tax mu am solo mooy lii ñuy wax stress ak yu mel noonu ñaare jukko yu bon rek moo koy indi
ak fréquentation yu bon xol lu bon donc nekk foo xam ne itam xëy na xet gu neex dafay nekk ci barab boo xam ne nii sa xel day dal nga dellu ci yàlla ku mel ne fii ñu nekk ci jàkka ji dégg nga ki ñëw ci jàkka juróomi yoon par bés fu mu toll juróomi yoon xelam delluwaat ci suñu borom mu nekk ci bërëb boo xam ne xelam day dal seytaane sori ko loolu tam dafa am lu muy def ci yaramam ay jeexital yu bari bari ci wàllu wér-gu-yaram ndax ni xel ma di dale dafa bokk ci li nga xam ne dafay régler doxinu yaramam ca wàllu suux donc itam loolu tam dëkk foo xam ne da nga gis gàncax yu rafet di dem ci barab yoo xam ne sa xel dafay dal doo sori stress rek bëgg-bëggi àdduna loolu tam ci sport la bokk ci liy tàggat doomu aadama ba mu am wér-gu-yaram ci la bokk loolu tam nañ ko di bàyyi xel bu baax a baax noppalu dallu mënu ci ñàkk boo liggéey ba sonn nga nelaw waaw dallu bari nay façon nga julli tisbaar ba noppi tëdd lu mat 15 minutes fii ne loolu ñu wax sieste dara gënu ko ci yaramu doomu aadama waaye dañ ne sieste nag maanaam añ ba pare julli tisbaar ba pare tëdd lu baax la ci nit waaye dañu lu mu gën a gàtt mu gën fukki minutes ak juróom ñaar fukki minutes gën jaa bari fanweeri minutes ndax bu rombee 1 heure de temps rek da day commencé jur yeneen mbir waaw yaram mi commencé naqari ndax système bi dafay commencé di perturbé wu yaram mi dafa jàpp ne yaa ngi ci bëccëg yow nga jékki-jékki dugal ko ci guddi foofu day indi perturbation ci yaram bi loolu moo waral léeg-léeg nelaw moo tax nga gis nelaw bi tàkkusaan du neex parce que yaram bi dafay jóom day jóom ndax nit dafa am lu ñuy wax horloge biologique dafa am benn montre boo xam ne ci noonu laa ko mën a tuddee ci nit la nekk bu koy réglé bu koy wane yaa ngi ci guddi yaa ngi ci bëccëg waxtu nelaw jot na waxtu yeewu jot na boo jékki-jékkee nag tàmmoo di nelaw bëccëg ba mu yàgg rek nga nelaw tàkkusaan boo yeewoo da ngay tàyyal ndax xel mi dafay perturbé wu du xamante ni nan la demee donc dal boobu aussi dafa bokk ci li nga xam ne ci fagaru la bokk sorenteel lépp loo xam ne dafay lore mbalit mu tege fenn dafay jurukaay jàngoro ay ndox yi taa surtout ñi yàlla may barke ñoom ay climatiseur léeg-léeg nga gis ci ginnaaw climatiseur bi fa muy sànni ndox ma cee jóge mën na fay taa ci benn bidon wala ab siwo wala muy gas ci suuf si di fa taa loolu tam mën na waral yenn xeetu yooyu di fa ñëw di fa jur ba yow yox ayes demoon ba jur ba yow demoon ba indi jàngoro jooju ñu wax deng ci bari yu mel noonu la déparé woon jamono yooyu dañ ko daan sensibiliser ni ñu naan na ngay moytu di ko ndox yeeg ginnaaw frigo yi dañ dem di tuur ndox yeeg yu mel noonu donc bàyyi ndox di ko romb muy taa itam bokk na ci liy indi jàngoro donc ci wàllu fagaru lépp loo xam ne salté la wala ndox muy taa wala yu mel noonu war nañ ko di jëlee ci foofu ci muusari doomu aadama yi dem itam léeg-léeg saytu sa yaram tam bokk na ci nag parce que nit at yoo toll am na loo xam ne moo la mën a dal jigéen bu demee ba romb fanweeri at ak juróom war na bàyyi xel weenam di ko làmb rek léeg-léeg soo gisee baaba noppi mu làmb ko bu ci dajee aw doñ yi te la dem hôpital bañ a jàppee nag parce que ñun dañuy recevoir ñu bari ay soxna yu ñëw di jàmbat ween wi metti ñaari du dara waaye jàngoro cancer yu bon yi dëgg du metti lu mu rëy du metti dafa doñ wane cell rek di yokku der bi di ras wala jekk-jekk sës bi génnee deret wala yu mel noonu te du la yàqal dara mën naa def ba def góom sax te du metti waaw loolu tam kon nit ki fu mu toll ci at yi mu toll war na am yu muy seet ci yaramam boo xasee ba romb ñeent fukki at wala di xool sa tension di lekk war nga léeg-léeg lu bon nga xool sa suukar donte benn yoon par at la war nga bu dee góor boo rombee 40 ans wuti kaw war nga def benn analyse prostate baax na ci soo ko amee dem ñu seetal analyse prostate surtout bu fekkee am nga ci say waajur ñoo xam ne mas na leen dal mag mu nekk ci kër gi bokk ak yow dama mes ko sondage ak yooyu war nga bàyyi xel lool surtout boo rombee juróom fukki at war nga di donte benn analyse prostate sax nga def ko baax na ci boo rombee ñeent fukki at itam war nga def xool sa yaram ni sa niinaayu yaram li ñuy wax cholestérol ndax niinaayu yaram lu yomb a xam jafe-jafe bi yomb naa xam jël lakk boobu ñu raxasee ca waañ wa di fa raxas ay bool niinaa yooyu yee di jaar ci woy bu dem jàkk dafay tax ci wo ba nga xam ne mën na xëy fàtt ko loolu donc mooy cholestérol nit bu fekkee yaramam dafa niinaay boobu mën na dem ba tax ci siiti deret itam ñuy wax artères yi ba dem ba sewal ko ba bouché ko ba fàtt ko bu la yàlla na toon nag mu nekk ci xol ba si diitu xol ba loolu mooy crise cardiaque si diit bi dundal xol bi
day jekki-jekki fàtt rek ni ki daal di jekki-jekki ak métti bu tar bu tàmmee ci dënn bi wuti loxo càmmoñ bi wuti ngàmba loolu mooy signe tiis ka def mën nañu mën a bu ci gaawul da yàlla xam doy na nit ki mën naa faatu bu niinaay boobu bu duggee ci sirit dara yi jëm ci yóor gi mën na koo fàtt ba xëy nit ki foofa fàtt mu def accident vasculaire cérébral muy AVC maanaam dem ba deret ji jàllatul ci yóor gi nit ki xëy paralysé benn côté te yooyu yëpp muy niinaay muy xorom dafa jàppale dafay dimbalante day dimbali tension day dimbali feebar yu bon yëpp kon yooyu yëpp nag di tàggat sa yaram di yëngatu da ci baax kon daal ngeen xam ne daal wàllu wér gu yaram tam boo feebaree ba yàlla na toog nga xam ne def nga war a def lépp nag nga am lu sa yaram bi ci gën mooy nga dox ci sa ñaari tànk demal sa bopp ci bërëb fajukaay yi moo gën nga dem ba ngay jàppoo parce que nit kat soo dem ba ngay jàppoo mel na jàppoo dugalaat feneen tekki jànki kon fexe ba duñ la jàppoo yóbbu hôpital moo gën waaw ndax loolu moom si waaw nañ ko bàyyi léegi nag pour ba nga peut-être comme waxtu waa ngi dem danaa ñëw ci joxe ay quelques exemples waaw te ji am na ci feebar yoo xam ne dañu ko bokk na tubaab yi muy yoo xam ne jàngoor yi ñoo ko daan joxe ñoom xeex nañ ko mu jógee seen réew ñun nag ñoo ngi ko dese ba léegi waxoon naa ko muy hépatite B muy hélicobacter pylori bi nga xam ne mbàq lay dal di joxe ulcère yooyu yëpp dañ ko war a faj balaa ëllëg muy soppi suñuy biir di ci indi yeneen feebar yu bon yu mel ay cancer yooyu waaw beneen bi mooy am na ci yoo xam ne nii fi ñu liggéeyee mën nañu wàññi wala ay mën nañu faa jëlee yenn feebar jàngoor yi comme tey ministère bi nga xam ne day liggéey ci bant poussière yu sew yooyu ñu nooy itam baaxul loolu tam nañ ko bàyyi xel mën na bokk na ci li indi yenn cancer yi boli waaw xëy na fii bëreegu fi ndax industrie dëgg-dëgg amagul Sénégal maanaam liggéey ci bant yoo xam usine bi sànni poussière bu bëree bëri dëgg-dëgg amagu fi ndax boo xoolee li ñuy importé ci meuble ba tey jii moo ëpp li ñuy defar ci meuble waaye nag nañ ko bàyyi xel ndax jamono ngi dox danañ àgg foo xam ne nii mën naa am lañ soxla ci meuble lépp fii ci biir réew mi lay jógee kon tam loolu ñi ci ñaax suñu bokk liggéeykat yi lu mel ne caoutchouc yi ñi liggéey ci vulcanisateur yi oto yaa ngi gën a bari di gën a yokk nañu bàyyi xel caoutchouc yi itam baaxul di ko noyyi ku ci mën takk masque takk ko di ko bañ di jege mu ëpp yenn xeetu peinture yi itam di ko noyyi ba mu ëpp baaxul peinture bu bees nga daal di peinture sa kër dugg ci saa si wala nga di ci liggéey doo takk masque mukk loolu itam bokk na ci yombal yenn jàngoro yi am na ci feebar yoo xam nag mi ngi dal toppandoo rek moo ñu ko teg mooy toppandoo tubaab bëgg lekk li tubaab bi lekk te fekk yow soxla woo ko li nga soxla ci yëpp mu ngi sa réew loolu mooy comme ñu wax bouillon yi cube yi nga xam ne ñu ngi koy jaay di ko publicité bis bu nekk dafa bari ay problème ndax benn bari na xorom ñaar si borom bakkan la jóge ñi denc koy ati at doo xam ñaata at la def am na ci cube yoo xam ne mbuus ga muy nekk wala paquet ba dañ ca bind kañ lay jeex waaye doom bi ci boppam léeg-léeg yow mi koy jënd doo ko sax xool da ngay xool rek def ci cin li te xëy na date bi ñu ko waroon jeex agsi na bu yàgg te yow xamoo ci dara kon bari na jafe-jafe man nag en tant que médecin du ma attaqué ay produits jàmbur di ci wax loo xam ne xaw ma ko waaye daal li ma leer ba leer mooy baaxul ci lii ma joxe exemple dañ ko defar mu jóge ci borom bakkan ñi dañ koy ati at doo xam kañ la date bi war a jeex nga jël def ci sa biir lañ ca def ci xorom kenn xamul nu mu toll la koy téye itam ba nam carré da du ca sikki itam ay produits chimiques la yooyu yëpp baaxul ci nit kon tam lu jar a bàyyi xel buñ ko mënta ñàkk jëfandikoo itam ñu wàññi ko lu ñu man toppandoo ba ci xeesal bi tey jii mi ngi toj télé bi ndax publicité yi te dañoo muus ndax bu njëkk la ñuy xeesal da ngeen ci médecin mu ne la xeesal baaxut ndax hydroquinone bi nga ne ko docteur luy hydroquinone mu ne hydroquinone corticoïde la nga ne ko luy corticoïde mu ne corticoïde da lay loo xam ne roño moo koy liggéey ci nit mu am lu muy def ci nit soo ko dee jël lu ëpp bu yàggee mën a yàq say roño indi la feebaru jalis mën na aussi def ci yow feebaru diabète ñi jaay xeesal léegi nag dañoo muus dañoo dem ba léegi dañuy nëbb baat boobu duñ ko sax bind dañ ko tuddee neneen jël formule chimique ba nga xam ne soo jàngul chimie dëgg-dëgg doo ko xam waaw mi ngi mel tey gaz butane su ma newoon ne la C4H nangam wala ndox ma ne H2O mën nga koy lire fii ba suba doo xam luy H2O H2 ak O mooy ndox ci physique ci science
H2O suñ ko bindee ci ab notice mënoo ko xam duñ ne bindal ne ndox moo tax léegi produit yooyu nga xam ne ay xeesal lay def dañ koy nëbb léegi di ko tuddee neneen dem sax ba naan la lii de du xeesal gaam la te gaam tekkiw loolu ab paquet ay produits yu bari yu ñu dajale loolu rek lay tekki produits yu bari yu ñu dajale maanaam am nga ci diw am ci parfum am ci saabu am ci loo xam ne moom ngay xool soo yaram ñu dajale ko muy ay paquet yu bari ñuy ëmb ko ne la lii mooy gamme de produits yenn jigéen yi moo sant boo naan déedéet man diwoo ma xeesal man gaam lay diwoo xeesal dong la te léegi fees na dell télé bi bis bu ne nga gis télé publicité nangam white nangam clair yooyu yëpp ay xeesal la rek te bis bu ñu dindee mélanine boobu nekk suñu yaram li ñu dal tubaab mën nañoo dal te loolu naa joxe exemple bu ma jël mel ne France l'an 2000 feebaru mélanome boobu may wax muy canceru der nga xam ne daanaka Sénégal duñ ko gis wax naa sànq ne ñaar laa ci mas a gis te ñim dal ñëpp ci seen ndëggul tànk leen dal l'an 2000 rek France gis nañ ci 2085 cas ñaari junni nit ak juróom dal na leen ci biir ñooñu itam ñeenti téeméer ak juróom-ñett yi juróom-ñett fukki dañoo faatu muy cancer bu naqaree faj waaw kon loolu lu jar a bàyyi xel ma jëm nag ci wàllu jigéen am doom ndax médecin yépp ay def promotion planning familial ñu ngi koy wax di ko santaane planning familial waaye planning familial bañ koy tàmbali la ñu waxoon santaane ko te ñun moom lañ ñu wax ba tey ku ko jëfandikoo ci nañ la ko waxee mooy dimbali jigéen rek ko tax a jóg benn mooy ki nga xam ne mënut a am doom ñu jàppale ko ba mën a am doom ki nga xam ne dafay am doom di nef ñu fexe ba mbiram sorante waaye képp koo xam ne yaa ngi def planning ngir arrêté njur yaa ngi def lu ñu la santul te loolu tam médecine d'accord ci danaa joxe ay exemple ay université yu mag a mag ci Europe lu ma daanaka fukk dajaloo nañ def ab gëstu ci wàllu jigéen gi am doom ak cancer jigéen gi nàmpal ak cancer biñ ko seetee résultat li mu wax mu ne bu fekkee sa doom bi nga njëkk a am bi nga koy am goo ñaar fukki at risque bi nga am cancer bu doon ñett benn bi wàññeeku na bu doon ñett benn bi wàññeeku na maa boo amul risque am cancer ñetti yoon benn bi teggeeku na ci li nga am doom te amagoo 20 ans kon am na solo teel a am borom kër teel a am doom beneen bi ñu ne boo xasee ba am ñaari doom ëmb boo ëmbati wàññil na la 7% au cancer du col de l'utérus du cancer de l'ovaire wàññil na la ko 7%. ñu yokkaat ci ne xale boo ëmb bu ne teggil na la 7% wu canceru buti njuukaay bi nekk ci nen yi xale boo am bu nekk rek teggil na la 7%. ñu yokkaat ci ne fukki weer ak ñaar yoo nàmp yu nekk teggal na la risque am cancer 4,3%. kon nga xam ne kon am doom lu am solo ci jigéen kon suñ fekkee itam ñi ngi wax planning familial il faut que ñu déggante bu baax a baax xam ne planning familial képp ku koy def ci wàllu arrêté am doom wala yu mel noonu yaa ngi ci erreur dëppoowut ak médecine li mu bëgg mooy jigéen gi noppal aw yaramam ba su ëmbee mën ko attan doom ji su juddoo mën a nàmp ba doyal te itam doom itam mën a dëgër loolu la ci jublu te yaakaar naa loolu li ma ci dégg ci waxtaanu diine ku sew dëppoo na ndax danaa dégg waxtaanu ko tu diine yi naan jigéen ab tool ku ne xam ne boo ci dee bay gerte at mu jot bu yàggee du am gerte gu baax loolu moom ñëpp xam nañ ko waaw danaa dégg itam ñu ne alxuraan santaane nañu nàmpal ñaar fukki weer ak ñaari at ñaar fukki weer ak ñeent dégg naa ñu koy wax te nàmpal boobu planning la parce que jigéen ku la ëpp lu muy nàmpal moo la ëpp chance ba ñu ëmb ci biir nàmpalam daanaka jigéen gu nangoo nàmpal juróom-ñeenti yoon ci bés bi mën na nàmpal ba feral te du ëmb kon ça veut dire kon su borom bëgg na itam njur mi sorante tuuti kon yooyu yëpp lu ñuy dégg la ci waxtaan yi dégg itam ñu ne askan wu dëgër moo gën askan wu bari waaw loolu nag dafa am dégg-dégg bu sori tekkiwul ne dañ fa nekk def la ñuy wax ndax tubaab yi jéem nañ def la ñuy wax eugénisme ay darwinisme maanaam segg doomu aadama yi jëlee fa ñu lompañ yi ak fexe daal ba nit ñi néew ndax jàppe ne loolu mooy tax économie am loolu dafa wut ak médecine moom booy wax planning li nga xam ne mooy médecine pure nga xam ne du luñ programme wala lu ñu lay imposer loolu mooy fexe ba jigéen gi
mën a ëmb bi moom mu attan ko am doom normalement nàmpal ba doomam ak fa mu war a fere mu fer mu mën a toppatoo doom su boobaa su waree ëmbaat mu ëmbaat loolu mooy objectif planning familial loolu mooy li nga xam ne moom lay li médecine wax waaw. léegi nag fi may jeexalee mooy kon waxoon naa annoncé woon naa ko mooy ci débat bi fi amoon ci cancer du col de l'utérus ak ñàkk woowu andi woon fi coow lu bari bari li tax ñu dugal ko mooy bu fekkee yàlla dogal na cancer li muy bari bari dem nañ ba teg baaraam ci ne bii day jàngoro sàngam ma koy joxe kon kay amatul xaar dañu war a xeex jàngoro ja cancer bi dal ko cancer du col de l'utérus dem nañ ba xam ne jàngoro ji ñuy wax papilloma virus humain moo koy joxe ñu gis ne ci àdduna bi 483 000 ci ay doomu aadama dañ leen daal at mu jot cancer boobu bu ñeenti téeméeri junni ak juróom ñett fukk ak ñett dana ko daal ci ay jigéen at mu jot ci àdduna bi te bu ñu leen jëlee juróom ñett ko yépp ci réew yi néew doole yi la ñu nekk loolu moo waral na kon Sénégal bi mu xoolee Sénégal liñ ci am ci ay cas mu bari ñu ne kon nañu def ne réew yépp kat teel a fagaru dugal ñàkk woowu ngir mën a aar sunu jigéen ñi loolu rek moo indi ñàkk woowu. kon nag fi may jaaxle waxtaan bi mooy di leen sant bu baax ci diglu gi di wax ne fagaru daal moo gën faju ndax fagaru daanaka li muy jar seerut faj li muy jar dafa seer bien que dañ naan la santé n'a pas de prix waaye dañ naan elle a un coût maanaam wér-gu-yaram amul njëg waaye nag am na lu muy jar maanaam lu ñu ko jaayee jar na ko waaye am na lu muy jar waaw la muy jar na soo ko amul am jafe-jafe ñu xam itam faju boo koy def am na ñeent kenn yoo xam ne nii moo ñu ëpp doole mooy na la yàlla bindee sa système de santé sa environnement muy anam bi dëkk dégg nga ak sa la nga tàmm def ci dundin ak lekkin yooyu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne lay dugg ci wàllu faju kon fagaru googu lañu war a jiital ya tàmbalee ko ca setal fi ñu dëkk jéem a jàngal suñu bopp ay valeur yi nga bàyyi lekk sànni ci suuf lekk banaane xu sànni lekk jël naan sa mbuusu ndox sànni jël sa kaasu kafe naan sànni ci suuf loolu dañ ko war a fexe ba loolu dakk tàmbalee ko ci suñu xew yi am màggal yeeg yooyu saa bu màggal jàllee fenn wala cant bu ci suba saa boo fa jaaree sa oto da ngay fekk mbedd mi weex tàll ki mbuus ki te yëpp ay dencukaayu jàngoro la te mbuus yooyu ak pot yooyu daanaka du si am na réew yoo xam ne tey jii Afrique gii lu mel ne Rwanda boo duggee seen aéroport nga wàcc ak mbuus dañ lay woo ci broq yulli bagage yëpp jël mbuusu kayit jox la nangu mbuus perméable la parce que dana rey jur gi dana yàgg ci suuf si dana tee gàncax sax ndax mbuus gi fi mu tegee foofu moom daal du fa sax donc nañu bàyyi xel yooyu jéem a xam ne ab jullit daal ginnaaw moom dañu an-nazaafatu minal iman moom mooy jiitu ci wàllu set nañ fexe ba wane ko niñ koy waxe set ci suñu yaram set ci suñu dëkkuwaay set ci suñu doxalin ba suñu xel mën a dal bañ a topp bëgg-bëgg àdduna yi ba fuñ toll di tiit di fër-fëri ba duñu tala toppatoo suñu wér-gu-yaram ndax xel mu dalul rek mooy indi daanaka jàngoro yu bari bari ñuy wax stress maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi. jërëjëf docteur Ousmane Gueye ci waxtaan wu am solo bii nga xam ne moom nga ñu baaxee tey te mu jëmoon ci wàllu fagaru ak njariñ yi nga xamante ne moo ci nekk ak li nga xamante ne moo mën a juddoo ci ay lor ci ñàkk fagaru nga indi ko ci anam goo xamante anam gu leer la. xam naa ne waxtu wi moo nu xaw a jot ba li mu préparé woon ci exposé bi sax am na ci loo xamante ne jàllalewu ko ñaara ba tamit mbokk yi am nañ fi ay laaj yoo xamante ne laaj yu xaw a bari la xam naa ne incha allah waxtu wi dañu mën a may ñu tontu ci laaj yeeg nii waaye dana ñaan docteur rek incha allah bu ñu julee timis ba noppi su ko defee mu mën a tontu ci laaj yooyu ñu mën ko wàlle ndax laaj yi bari na te tamit am na ci ñoo xamante ne laaj yi na lool man incha allah ñaan bu ñu noppee rek incha allah toll ci laaj yooyu ñu fàttali mbokk yi ne incha allah suba sëriñ Mahmadan Lo moom la ñuy dalal ci in awliyauhu illa al muttaqun mooy wàllu yàlla yi mooy ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla ginnaaw suba incha allah ci
dibeer ji ñu fas yéene ànd ak sëriñ Mahmoudan Mbàkke moom sëriñ Basiru Antañang ci alfasadul axlaaqi yu fi nizaamina al ijtimaai yi mooy yàquteg jikko yi ci doxinu suñu société bi. bu dee ci altine incha allah ñu fas yéene dalal sëriñ Mahmoudan wala sëriñ Mouhamad Diagne ci ramadaanu yuallimuna mooy weeru koor ak bind yu bees tàq yiñ ci mën a jàngate. ñu fàttali mbokk yi rek ne incha allah ñi nga xamante ne bëgg nañoo ànd ak ñun ci organe de presse yi muy diggante rajo yi ak télévision yi waxoon nañu programme rajo yi Benno FM 17h Lamfal FM ci guddi gi Zik FM 23h RFM moom lañ ci guddi gi RTS 10h rajo Baodia en direct lañ koy def ñoom ak 14h Sud FM moom ci guddi gi ak Walfajri ak jant bi. xam naa ne incha allah loolu ci benn ci rajo yi rek la yoo xamante ne danañ jàlle waxtaan wi ak yeneen rajo yi ak site internet yi. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu